asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. li waa Touba Koungheul News noo leen di nuyu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di sàkku ngeen ñaanal ñu ko di ñaan ngeen gën a def ay abonné ngeen gën ñu abonel te ñuy partager vidéo yi ngir jàppale ko seen bi mu gën a am doole. fan yi dañoo gis ci YouTube bi benn xale bu ñuy wax Moustapha Gueye lasaraar xaw Moustapha Gueye waaye Moustapha Gueye daal tudd mi wax yu yéeme yoo xam ne nii man li may laaj mooy xale bi ana ay waajuram ana baayam ak yaayam ak i mbokkam est-ce que ñu ngi fi ndax dafa am loo xam ne li jiitu mooy responsabilité waajur moo njëkk teew lan moo tax ñu bàyyi xale bi muy génn ci média bi bay siiw nii bay wax waxi rëy yi. beneen bi mooy journaliste yi nga xam ne ñoo koy laaj xale boo xam ne yow xam nga ne kii xameegul wala kii boo doon dénk xaalis doo ko dénk lépp loolu loo doon dénk lu am njëriñ doo ko dénk parce que xam nga ne kii ñoragul. kon nag kookee soo ko bëggee taxaw di ko laaj yenn questions yi nga xam ne boo ko laajoon borom xam-xam dëgg sax mu gàtt nga tiib ab xaaj di ko laaj loolu kon journaliste yi am nañ ci part bu baax a baax. beneen bi mooy gis naa xale bi moom li mu wax moom la engagé waaye gis naa ku demee ni Alpha Ba ak ñeneen ñu demee ni moom ñu ci jaaraale di ci waxaale wax yu ñaaw di ñuy wax dàq ganaar waxaale soxla xam naa balaa ñu sori dañ leen ni jox booy bi ngeen déglu ko dégg li wax. oto yëpp dañuy am te bon xefee ma génn accident du amati xam-xam bi mën naa ko am naa xam-xam bi mën naa ko Sëñ Paap li ma yor bu fi nekkatut damay génn wax nit ñi la xam yor sama xam-xam waaye guddiñ toll lu wér la yor ñaan def ma ko mi mécc man ba ma yor ay millions moo gën a teel yi ko xam Sëñ Moustapha Gueye Mara xam ne ba muy yor ay millions di gëstu xam-xam moo gën a teel yii ñu nekk nii boobu yii xewgut man nag yàlla damaa nattu leen mooy alal nu ma ñax la may dikkee fi ni li ma la wax sànq nit day ambulant ma romb ko yor sama oto yërëm ko ma woo ko def ko sama kër ñetti fan ma def milliardaire. ambulant man nga romb ko yërëm ko andi ko sama kër ñetti fan ma def ko milliardaire ne ko demal te bu gémmañ jug ba ne Sëñ Moussa ma samp doxaloo sa yoonu bopp loolu lépp xam-xam la Sëñ Pap man su ma demee ba yàlla suñ borom may ma li ma may ba ma dem ba góor yàlla yi gën a sës si laa bokk góor yàlla yi gën a sës suñ borom si laa bokk loolu dama koy bamtu ñeenti yoon dama sës suñ borom ba xam ne man dama jege suñu borom dama àgg benn niveau boo xamante ni tollu ma kenn niveau ndax lu ma bëgg a xam ci réew mi xam ko lu ma bëggut a xam waaye lu ma bëgg a xam ko li fi daw ak li fi xew ak li coow li yëpp Sëñ Moussa yëg na ko waaye dafa nekk ci liggéey missionnaire boo xam suñu borom da ko jox El Hadj Diouf la ma ko waxoon da ko defut El Hadj Diouf dama ko tëju xalwa radisson ñeenti fan suñ borom def ba li ma ko El Hadj Diouf dama ko tëju xalwa radisson ñeenti fan suñ borom def ba li ma ko wax respecté wu ko ma ñaanal ko sax waxtu fi ma ko ñaanalee afa suur na bay jax naa nga nangu li mu bëggoon ma am ko ñu signal ko ay dossier li mu bëggoon lépp ma am ko ma ko woote fa nu ko di jël sama appel ma rucc li ma yoroon toog di ko seetaan mooy woo ma boole ko dañoo xëy suba ñu nangoo tam moo bind SMS sëriñ bi boo si jàpp du baax ma bind ko ne ko la yàlla daan may ba te jóg fi ni ma mënee joxoon nit noonu laa mën a rucc nit. dafa bëgg jël poste entraîneur Sénégal. xaw ma lu waaye man duma ko xawee suturaam waaye li mu bëgg xam naa ko te xam na ma xam na ko Sëñ Moustapha Gueye Mara doy bi mu toll waaye nag doomu aadama bu nekk day xam fu muy ànd ak doomu aadama waaw xam fu mu ko yem. Matar Sarr ab jeetaanam dama siy sori ndax ni mu demee népp laa la bëgg expliquer mu leer
xam nga man duma waxantu te doomu aadama jërlu ma may toog di wax lu dëgg ndax doy bi ma yàlla defal nit duma ko yàqal cër bi ma yàlla jox kenn duma ko yàqal man benn ñu naan am na ñoo xam naan fa ndaxa deret dafa yëg boobu dafa sigsi loolu lépp amul solo li am solo mooy dëgg ndax man saa wax du neex bu ñu jokkoo téléphone nga xam ne kii ay waxam du neex ndax lu mas la ndax li mu yor yaa ko bëgg te yaa ko wut si te boo demee ma ñàkk a dem millions yi ma yor suñu borom jox na ma ko xam-xam yor suñu borom jox na ma ko kenn mënu ko rëccati ci àdduna du ma torox ba faw du ma ñàkk xam ma faw waaye Pape Matar Sarr dafa am benn armateur bu ñuy wax Abba kenn xamul li ma doon dem naa del si ñetti yoon faat naa xam naa li si bàmmeel xam naa lépp dama benn toog si ma ne damaa dem del si wàllaax jamono Sëñ Tuubaa fi la ma fekk Sëñ Tuubaa mii nii. Cheikh Ahmad Bamba jamonoom fi la ma fekk gis nga ko nii bët ak bët. Sëñ Tuubaa gis naa ko bët ak bët ba mu teg sama bopp ñaanal Sëñ Tuubaa ma. mel na 1927 la fi jógee. fi la ma fekk fi la bàyyi tamit. fi la ma bàyyi sëñ Pape waaw foo mos a gisanteeg sëñ bi. man it ñeneen fekk nañ ko ba man ci seede. man Sëñ Tuubaa ko gëm laa Sëñ Tuubaa yemale ma ko Sëñ Tuubaa moo ma gën a yonent bi gën a ma yàlla Sëñ Tuubaa moo ma gën a Alxuraan gën a ma lépp kon Sëñ Tuubaa dama ko wax lu nekk dëgg giñ ñaa ko Sëriñ Tuubaa billahi lazi laa ilaha illa huwa lu ma la wax si moom takkal teere naan te xam ne ay jamono fi la ma fekk Sëñ Tuubaa dama ko fooyee xam naa mooy kan maaro yonent léegi yaa gën a kawe yéen. li mu wax xam ne wax ju rëy la lii nag moom waxuma booy bi moom waxuma ko dara parce que li mu wax waxi xale la li muy wax moom waxi xale la waaye xale bi moom ana ay waajuram ana ay mbokkam ñi nga xam ñoo ko encadré su fekkee nag dafa të ay mbokkam ba génne def lii war nañu teel a wax ak moom waxu dëgg lool yóbbu ci ruq nekk li nga wax ni du ko xale ndax dina ko dégg ndoor ay deena ñetti yoon nag damaa del seeg Sëñ Tuubaa du moroom kii dama gëmee kii gëmeewu kii ak yooyu yëpp waxi kenn xamul la kon li muy wax moom la engagé léegi kon dañu leen jox ngeen déglu Alpha Ba moom ñu wax fan yi maa ngi gis booy bi ñu koy attaqué di ko foo touré gis ñu koy taf di ko croix ok c'est vrai booy bi dafa war a génn ci lii te dañ ko ci war a génnee ndax dafa teel ci moom maanaam fen yi muy fen dafa teel ci moom ci xale quoi donte fen nag xale bu mag yëpp ci yem fen moom fen la rek mais nañ xool cause yi mooy lan booy bi victime la maanaam booy bi dafa judd ci benn biya benn environnement boo xam ne dafa fekk ay magam di fen yu mel nii dafa judd ci benn environnement boo xam dafa fekk ay magam di wax ni su ma neexee tukkil àdduna dafa dund ci benn environnement boo xam ne dafa fekk ay maamam bind ci seeni mbind ne ruu jaami mu ngi sama loxo dafa dund ci benn environnement fekk ay maamam naan kaaba gi yàlla jëlee na ko Makka yóbbu na ko indi na ko ci man dafa judd ci benn environnement boo xamante ne dafa fekk ay maamam am fu ñu tënku gëm ni diw mi kat yonente bi jóge na ca bàmmeelam fekk na ko fa mu toog jox na ko ab wirdu bi moo gën alquran ba ci histoire boobu tey ci la benn tariixa sosoo dafa judd ci benn environnement boo xamante ni dafa fekk ay maamam di woote woo ay yonente fekk ay maamam naan yonente ba xeesoon Màkka moo ñuul fii ci Sénégal dafa judd ci benn environnement boo xam ne dafa fekk ay maamam naan man ku ma gis dugg aljanna ku ma gis seeram araam na safara doo dugg safara dafa judd ci benn environnement boo xam ni dafa fekk ay maamam naan lisuwaa aljanna man maa ko yor. xam nga Alpha Ba li mu wax waroon naa yem ci booy bi rek li mu wax commentaire ci booy bi li wax ci li ci diine wax la ci li wax ci waaye nag lim jàllee ci maami booy beeg dem ba li mu bëgg wax ñëpp ko xam kon Alpha Ba li muy wax nii waxi wolof la mooy dàq ganaar waxaale soxla kon xiifoon na lu bëgg wax rek
pour am buntu jaar ci waaye mu li wax moom tegu ko fenn. léegi nag booy bi moom li mu wax moom booy bi moom kenn ne booy bi nekk na ci dëgg kenn ne booy bi li mu wax baax na déedéet booy bi li mu def tegu fenn yi fi xale la li mu wax tegu ko fenn lim def moom la engagé waaye bu alphabet jaaraat di waxale ñeneen. léegi nag booy bi ak ña ko doon laaj ak mbokkam ak waajuram ñëpp ñoo def ñëpp a def ndax benn xale bu toll nii su ko ay waajuram wàccee mën a génn ci média di wax loo xam ne nii xamul sax moom li wax lu mu doon booy bi li wax ni boo ko toogoo ci ruq laaj ko nag li nga wax lan la du ko xam kon nag daa waroon na te ay mbokkam bay génn ci média loolu mooy dëgg. journaliste yi itam waruñ ko woon tiim di ko laaj ndax ñoom xam nañ ne kii liñ ko laaj xamul ko ñu koy laaj kon ñoom ñëpp def kon Sénégal nañ ko laaj li ñuy def bëgg ay xaalis wala bëgg wii wala bëgg yenn yi jaru ko àddina jaru ko. loolu leen nuyu baax yéen waa Touba Koungheul News di leen siyaare di ñaan ngeen gën a abonné tey tasaare vidéo yi tey like bu baax ndax seen bi am doole. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.